bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi sant bu baax a baax. mbokk yëpp. sëriñ Bachirou. Amadou Fadal. ci kàddu yi nga xam ne matale na sëkk. ni ko sëñ Bachirou doon waxe léegi rek. mbokk yëpp rek waajal bis bi. ni ko sëriñ bi diglee. ndax sëñ Muntaxa moom. jamono ju ne day xam liy setal jaww yi àdduna day mel ne saabu jaww ji taqee xasida rek ko mën a setal ndax day mel ne li may faral di wax léeg-léeg yàqkati xel yi loo wax ci sëñ bi rek dañ ko koy jombale boo ne xasaay di day yëngal aras ñu ne nu mën a neme te boo ne aw fen day yëngal aras rek ñu nangu ko Sëñ Tuubaa nag sellal gi mu sellal boroomam moo tax nanguwul jaww ji di taq ci yooyu damay faral di wax ne sëñ bi xasiide yi xeetu tawxiid yi mu ñu ci defal bokkut ak tawxiid yi ñuy jàng ci ay téere Sëñ Tuubaa tawxiid yi ñuy jàng ci ay téere da cay wéetal yàlla ba mujj ab xolam lim ci soxla ci xeeti tawxiid loolu doyatu ko ci aw naan suñ borom booleel ko tawxiiti yonente yëpp sottil ko ci xolam mu ciy wéetal boromam te doyut ko ab naan moo tax wali yahab tawxiida kulli mursali te taxut mu bàyyi moo tax mu mujj nag abu kaara tawxiidin yooyu di ñëw mooy xeeti tawxiid yoo xam ne ca yàlla lay bàyyi ko di tàbbi ci xolam mu koy jëmewaat ci boromam tawxiid yooyu nag ci biir xasida yi lañ ko Sëñ Tuubaa defal moo tax du nangu dara luy taqal jaww ji moo tax fen yi daa yëngal aras Sëñ Tuubaa day wax ne zintu makaati bi taduuru bayna al arsha wal kursi yu tamxol may na rafetal naa ay mbind yoo xam ne dañuy nekk diggante aras ak kursi yu lu war a luy jëm foofa te waru faa jëm ñoo koy far maanaam fen nekkul wax ju dul dëgg waaye mooy wax ju dul dëgg mooy jëf ju dul dëgg mooy pas-pas bu dul dëgg waaw pas-pas bu dul dëgg ak wax ju dul dëgg ak jëf ju dul dëgg yooyu yëpp day yëngal aras yi suñ borom di móolu ña koy def Sëñ Tuubaa nag nee na loolu yëllut muy yëngal aras ci aw yiw rek ak leer ak ay sàbbaa rek la war a yëngoo moo tax Sëñ Tuubaa di sàkk xasida yoo xam ne yu ñuy gis rek la ak yoo xam ne ca aras rek la fi ne ni mu amee xasida yu ñuy jàng fii noonu la amee xasida yu ñuy jàng ca aras noonu la amee xasida yu ñuy jàng ca xadara ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy teewe moo tax bis xasida yi Sëñ Tuubaa ko njëkk a tàmbali moo ko daa digle itam daa ñaanoon borom ne ko wali yahab bi kulli arfin minha jamaatan xaadimatan wasunha loolu nag moo indi lii maa ngi koy wax barki démb ne sëñ Habibu daana wax ne biñ nekkee njaareem li leen xamaloon ne yonent bi mu fi ñëwee am na fi fukk fan ak juróom laataa sëriñ bi di leen ko wax nee na ci njàngum xasida mi lañ ko xamee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg xasida ba da koy jaral ak ruuxam bàyyi ko fa mu nekk ñëw di déglu si xasida yi sëñ Habibu nee na booba kuréelu xasida yi duñ bàyyi mukk lu dul ne bala ngaa bàyyi beneen kuréel wër na la booy daaneel ñuy daaj lu dul ne julli daajot rek te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taamu xasida yi ñuy jàng nga xam ne sëñ bi te sëñ bee leen koy jottali itam ne sëñ bi day génn ci néeg bi ne leen nee na ngeen jàng xasida sàngam léeg-léeg mu génn ne nee ngeen jàng gis léegi mu ñëw ne léegi nee na ngeen jàng muxaddamatul amdah waaw moo tax nee na it anna hadihi al qasidati tuqra'u fi l jannati lati wa'ada al muttaquuna bi xadarati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam buñ demee ba àjjana xasida gi danañ ko jàng ci xadara ba ci teewaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida nee na woon it bërëb bu ñuy jàng xasida fa la njëriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wàcc boobu dañ jàng xasida ak muxaddamatul amdah baag si ci ya ba somte daaxi jumlatan xaadaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi sëñ bi wax ñi doon jàng ni leen taxaw leen ñu taxaw mu ne njëriñu rasulullahi bu doon fukk la benn bi rek lañ jox yahud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasaree daal ne waaye la ca des lépp ma ngi ca waggam ya xam ngeen lu ko fa mën a jëlee ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem nga ñor ba boo ko gësamee mu wadd boo ko gësamul mu wadd ponkal ma gën a amum lef jàpp ca ron nga di gësam bu ñu jàng sama xasida yi noonu la njëriñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wadde bi nga ko waxee ba sëñ Maxtaar Penda Jang ma nga wax daal ne ko Mbàkke ndaw rut mooy waddin wu bari
di ko sëñ Bachir waxee ñu xam nañ jàng ak déglu sëñ Tuubaa mooy ki ëpp yërmande ci àdduna maanaam mooy ki gën a baax ci àdduna maanaam nit mënta fexe ñu ci moom maanaam sëñ Tuubaa mooy koo xam ne kenn mënta fexe ka yàlla njëkk a bind ba ka yàlla mujj bind ku ne dencal na la njëriñ waaw sëñ Tuubaa mooy kooku ka yàlla njëkk a bind ba ka mujj ku ne dencal na njëriñ moo tax gis naar ba ne ko woon fa rusdu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulun wajhuhu talaq lakin lahu xasanatun kunna law xusimat yowmal jaza bayna ahlil kufri maxtaraqu maanaam lim am ci ay yiw buñ ko doon séddale ñëpp dem àjjana ndax ku ne da nga am la la doy waaw te sëñ Tuubaa da ko kooko bi sëñ bi gisee bayit yi da ko wan ne ko joxu góoma sama àq maanaam wan ko ne ko weesu na foofu loolu kon li muy tegte mooy ñëpp la amal njëriñ moo tax xasida fi mu ne ñëpp a ci mën a jëriñ ki koy jàng sëñ Tuubaa jàng xasida loolu moom ci jëm boppam daf ko daa def bëgg ko it bëgg ñi koy def sëñ Buuna Faal mii sëñ bi doon wax léegi mas na jàng xasida Mawaahibu Naafi am lu mu ci yàq sëñ bi defaral ko daal ne nañ ko tungoom ñu tungoom ko muy jàng sëñ bi ne kuy jàng xasida yi noonu lañ la war a def waaw Mahmoud Fall moomu di rakkam bari na ay turandoo ci yoon yi yoo xam ne jamono yuy jàng sëñ bi buñ ko waxee am tudd danaan nañ ko tudde Mahmoud Fall moomu di jàng nga xam ne noonu la bëggee woon jàngkati xasida yi sëñ Aliou Si doomi sëñ Malick Basin Si la nee na dama mas di jàngal sëñ bi xasida ak farij bi jaahil Moustapha ne bi may toll jamilu awsil la sëñ bi di agsi ci man waaye ne bi muy agsi ci man it nee na mi ngi naan ma Malick Ba Aliou Si waaye neen dégguma ko ne bi muy agsi ci man daanaka dafay baral ay jéegoom ba mel ne koy daw ne bi mu agsee ne ma Aliou Si doomi Malick Basin Si ji yow laay waxal ne ma ne teg mu ne ma li ngay wax de boo xamoon ni mu neexe yàlla neexe ko rasulullahi neexe ma ko man mii dootoo ko bàyyi ci ngay sax kon li gën a neex yàlla mooy jàng xasida déglu xasida Sëñ Tuubaa am na xasida yoo xam ne daa wax ne ku ko dégg say bàkkaar di rot lu mel ne taxmis daa wax ne ku koy dégg say bàkkaar di rot ni ko sëñ waxee sëñ bi daa wax ne maay njanaaw li ñi koy déglu ñooy laafi ñi koy déglu ñooy donq yi na ngeen sax ci loolu fu ñu jëm ànd moo tax daa bëgg buñ koy jàng ñuy déglu ndax moo tax teggin yooyu it lu ci am solo la dama koy faral di wax ñuy jàng xasida ngay wax ak ñuy wax ngay jàng xasida bokkul ñu jox ko cër maanaam jamono ji ñu toll fi ne ñun ñoo xewal li ñu xewal nga xam ne fu ne la ñuy jàng xasida ku ne la ñuy jàngal xasida nu ne la ñuy jàngi xasida Sëñ Tuubaa ni ñuy jàngi xasida daa bëggoon ñu koy seet maanaam sa kàddu sax ni nga ko daa def da koy kii daa wax ne njàngum xasida day jolli tey diib jolli bokkut ak lu xumb day sonal ay nopp ba bu ciy dugg nit ki du ko mën a jëfandikoo fi ne jolli nag mën nga koy déglu di nelaw muy tàbbi ci sa ruux jolli tey diib noonu da ko daa wax moom sëñ bi daa wax ne njàngum xasida day jolli tey diib boo koy neexil gu àddinaa dala koy tere day bëgg muy méngoog mbirum jaamu yàlla loolu kon dawut bàyyi nit ki di ko jànge nu ko neex dawut bàyyi nit di ko jàng fu ko neex sëñ Masamba gaa ñi mas nañoo dem jànge fenn fu jege bi leen sëñ bi déggee da leen a woo ca ëllëg sa ni leen dafa mel ne damaa dégg seeni kàddu biig ñu ne ko sëñ diw sàngam moom lañ doon jàngal sëñ bi ne leen sama xaside yi sàllu buur la sàllu buur deesu baadool du ci war waaw anoon ñoo xam da leen wax ne ndëndum buur la te ndëndum buur deesu ko tëggal baadoo la kon du fu la neex nga jàngal ko kon day mel ne ñii ñëw ñëpp nañ yëg ne sëñ Tuubaa la ñuy jàngal si waaw sëñ Tuubaa nag ku ko masaa jàngal da nga am loo ci amee sëñ Masamba radiyallahu taala anhu ñoom Buuna Faal mas nañoo ne nañ dem jàngale ko ndax mësuñoo jàngaloo ci këram ñu bett ko dem di ko jàngal bi ñëwee li muy gàtt ab moket la jënd lu ji keroog ab tappi bu mag nanguwul ñu taxaw ci suufus këram lalal leen ko ñu taxaw ci jàng ko bañ noppee daal lem moket ba dem jox ko sëñ Tuubaa di ngir yëg ne moom sax jàppewul boppam ko yàlloo loola kon ñi koy jàng ñu xamaat seen bopp sëñ Tuubaa da leen fonkoon tegoon leen fu kawe ku koy jàng yi nga fexe ba baat yi nga di ko waxee ni ko sëñ Tuubaa bëgg bañ di ko waxee nim la neexe sëñ bi dafa bëggoon njàngum xasida ñu koy teg ci yoon kiy jàng nay def yitteem ci mën a jàng baat yi sëñ Tuubaa di bind waaw dawul nangu ñu di ko yàq daw ko nangu am na ñu doon jàng xasida ba agsi ci bihi xusura xaysara man kaana fii umil xuraa am ko ne fii umil xuree waaye sëñ bi dañuy taxaw leen ñu taxaw mu ne yara sara xuraa daal ne way deen daal leen ko bijjantil bu dee ki koy jàng ki koy déglu ki koy xool sax dañ ciy jariñu Sëñ Tuubaa nee na woon maanaam ku xool sama xasida te xoole ko pas-pas la ma ca góobee da nga ko am ku xool sama xasida ak minal xàq Sëñ Tuubaa nee na woon ku ko gis sa raamal na sawar gis la wax te loolu ñëpp mën nañ ci firnde bu dee am
fi ne murit bu ne war naa am li ma naan murit bi daa war a am dogub jàng ak dogub bind ak dogub xool ak dogub déglu ak dogub am ndax xasida yi ay jëmm lañ nekk gi nekk yow ci sa kër day am jikko yuñ lay wàll waaw day am jikko yuñ lay wàll moo tax kon fexe ba ñun lépp lu ci Sëñ Tuubaa digee ñu fexe ba loola ñu daje ko ba ca des mooy bind gi man nag ci kuréel boobu la gën a kii bind xasida bind xasida waaj ngeen sax ci bisu xasida yi waaw waajal mbind mi yeesalaat ko kem ni ngeen ko doon def waaw kay waaw waaj nañ ci bind ci ay diiwaan yoo xam ne ci diiwaan yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke dajale wala woon waaj nañ ci bind ay diiwaan yàgg nañ ci def am na ci at moo xam ne ay nooru daare nañ bind nañ ci téeméeri nooru daare ne at mu jot dañ koy defee noonu maanaam bind xasida it noonu la ko Sëñ Tuubaa fonk woon maanaam ñi ko daa bindal lu ne daana leen ko defal ci zahir te dawul nangu dara gàllankoor leen sëñ ma Lamin Gay nee na mas na koy bindloo rek bët yi am jafe-jafe maanaam fekk wànnee na ko dal waaye sëñ bi da woo ko di ko soññ mi ni mu ne ko bët yee tax sëñ bi dana ko jëlal say loxo te teg ko ci sa bët yi te wax ne bët yi bàyyil wànneen wi bàyyil bëti taalibe bi jàmbur bi mu daal ne wànneen wi bàyyil bëti taalibe bi jàmbur bi ne mu daal di wér ca sensé sëñ ne ko demal bind ko indil ma ko moo tax sëñ Musaa Ka ne woon soo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal soo koy bayal di ko bindal muy sàkk ñuy bay di la jox maanaam kon lépp daa daje ci biir bis bi maanaam Sëñ Muntaxa nag murid yëpp it war nañ ko cee ñaanalaat suñ borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko dafa dégg Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa taw feexal ko ci boppam waaw bu ko murid yi déggee rek dégg nañ sëñ bi maanaam daa am loo xam ne mënu koo wax waaye dañ cee jiintal moo tax lu mu ñu joxañ rek loolu Sëñ Tuubaa kese ci nekk moo tax jaww ji taq saa bu taqee rek xasida ñoo koy setal kon ñi ngi ziar bu baax mboolem ñu ahlu xasida di ñaanalaat Sëriñ Xamsatu suñu borom yàggal ko te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la lëggeel Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ci tawfiq li may wax ne doy na sëkk royteef ci waa ahlu xasida maanaam ci melokaanu zahiram ak wow baatinam lépp dafa dëppoo Sëñ Tuubaa noonu la mel zawahir yi bawaatin yi tawaafaqa murit bu ne war ngaa fexe ki jóg ne damay jàng xasida war naa fexe ba bu jàngkati xasida seen dar yàqoo ci moom Sëñ Tuubaa daana wax ne mosuma def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo kon la ma waxoon Sëñ Malick Basin si loolu la ñu daaneele mooy tawfiix ji ñu am Sëñ Malick Basin si ak Sëñ Mor Xadi si Sëñ Tuubaa da leen waxoon ne wutal leen ma mattum sump yéen ak seeni ñoñ ñu wuti ko biñ ñëwee fekk ne sëñ bi génnagul mag ñi niñ amee woon passif kenn ko ne da ngaa teg saw say ci wet gi toog waaye bi sëñ bi ubbee dañoo sëgg ba kenn ko ne da ngaa mel ne da ngaa tëdd ci sa wetu say nga xam dañoo tëral say yi ba noppi tëdd ci wet gi sëñ bi daal leen wër leen ba àggal ñëw taxaw ci wetu soow gi jublu penku daal ne leen war ngeen a sant seen borom bu baax moom mi leen tax a bëgg dara yabal leen fu am dara xiir leen ba ngeen def fa seen dara kon nag na leen wóor ne da ngeen am dara loolu moo ñu dal ci bis bi ñi ngi sant bu baax sëñ Abo ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi di sant mbokk yi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi kon xanaa dañu jox sëñ Mbàkke Cuun rek moom it